إن الذين إلى زرزار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوصالا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غور الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. inna lazina ila sarsara xat qasadu siyaarati faaraxu daareni aw saara. mbokk yi ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal seexul xaddim ci bayitam wu tedd woowu nga xam ni dañu ko tawfiixale ba képp koo xam ne ñëw na sarsaara day mel ni la mag ñi fekkoon Serigne Touba aman daal di nga koy am te mooy yóbbaale ak njëggal. looloo tax ma barkeeloo bayit wu tedd woowu. mbokk yi jëm ji ñu jàkkaar lool mooy Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Mamadul Mourtada moom Cheikhul Xaddim al mujahidul akbar. mbokk yi xasida gu tedd googu nga xam ne tudd na Cheikh Mamadul Mourtada waaye tudd ko ci ak yaatal moo fi indi Serigne Sidi Mbacké mii mu bokk ci ñi nga xam ne dugg na ci yaataluk Cheikh Mamadul Mourtada googu waaye dugg na ci ñaanuk Serigne Touba gi mu waxan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. yàlla dogal warabi Serigne Touba yi nga xam ne dañ ko fay fàttaliku barab yu bare la ci àdduna bi. waaye barab bii ñuy wax Sarsara nag yàlla dogal na Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mourtada moom la ko yàlla tawfiixale mu nekkal fi Serigne Touba fii nga xamante ni mooy Mauritanie. kon li may jëkk a laaj rek Serigne Sidi bu ko defee ñii seetaan danañ xam Serigne Sidi alaaka bi mu am digganteem maanaam alaaka diplomatie bi nga xam ne Sénégal am na ko ak Mauritanie. nga xam ni loolu rek lañ koy jëkk a laaj nga xam ne su ko laytaayee rek danañ daal di mën a dugg nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi. ok waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu leen di ziar bu baax ñun waa Mouride 24 tur kii na loolu waaw moom waaw xam naa ci diplomatie religieuse kon xëy na ci laay mën a wax mooy loolu moom lu yàgg la lu jiitu sunu ñëw ci àdduna sax ndax diplomatie la boo xam bu yàgg la ndax boo xam ne boo xoolee lu yàgg la diggante Sénégal ak Mauritanie ci borom xam-xam yu bëree bëri yoo xam ne daan nañ jógee Sénégal ñëw fii di sàkku xam-xam ci Mauritanie ak ay borom xam-xam yu Mauritanie yoo xam ne daan nañ yi tamit def seen lu bëri ca Sénégal donte nag ci xarnu bu mujj bi. mbir yi dafa daal di am beneen neneen nu mu tëddee mooy boo seetloo ne li nu boole ci ay turuq suufiya bëri na tariqa yoo xam ne ci Sénégal boo xoolee cosaan li fii li ko fay dugal fii lay jógee waaw amit ay tariqa yoo xam ne li koy dugal fii foofu lay jógee ci misaal tariqa Tijani Cheikh Mahamad Yahdi mi ko dugal Sénégal ñu ko jox Cheikh Omar Foutiyou Tall fii la nekkoon tariq Qadiri yi ni ko noonu boo xoolee ne njabootu ku tedd ki ay waajuram wérd Qadir wi ñu yoroon ci Cheikh Sidiya al Muxtaar la jóge woon Cheikh Sidiya mu mag ma ñu dem nag ba ci jamonoy sëriñ bi moom bi mu ñëwee doon kéemaanu yàlla gu mag gi doon mu'jiza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu mag bi nga xam ne àdduna xaaru ko woon waaye bi mu ñëwee dafa doon koo xam ne ñëpp dañoo daje ci moom maanaam ndax doy na rek ci misaal ne wérdu maaxuudu moom yi fu fii la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxee ñu wérdu woowu nag nga xam ne amul woon njëkk mu koy jox te njëkk mu koy jox it mu waxoon ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekkoon na ko ci géej gi jox ko xaqiqatul wérdul qadiri ak xaqiqatul wérdi tijani ak xaqiqatul wérdi chazali nee na ñetti wérdu yooyu diirub li mu nekk ci géej gi moom la doon jëfandikoo. bi mu ñëwee fii bi mu dellusee ci géej gi 1902 xam ngeen ne ci même année bi lañ ko génnee indi ko gànnaar exilé ko fi bi mu fi ñëwee ci ñaareelu at ba wala ñetteel ba muy ama jaksashin parce que ak sach la ñëw ak sas bak sas jak sas donc daanaka ci ñaareel ba jàpp ñetteel ba ci la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk fii ci Sarsara jox ko wérdul maaxuud min allahi bi wasitati rasul yaqadatan la manaman kon ni ma koy misaalee dafa mel ne diplomatie religieuse moom
pont la bu dox diggante peuple yi pont bu dara mënta màbb nag mën nañoo jubóo di ko ci bu fekkente ne mën naa am ci wàllu gisiin wala ci wàllu politique bu fekkee ne lu mës a am la ci loolu lay juddoo waaye diplomatie religieuse moom mësul am crise ndax dafa am dañuy am sax ñuy wax naan dafa am sax ñuy wax ne d'ailleurs am na kilifa yoo xam ne keroog bi ñuy waxtaan ñu souligné ne fii ci Mauritanie da nga fi fekk ay qabaïl ay tribus yoo xamante ne ni maanaam à 100% à l'unanimité ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ ba am na sa ku ci doon wax ju xorom ne am na tribu yoo xamante ni ñàkk doon murit bu ci xewee 50 ans la après bi fi Sëñ Tuubaa jógee te loolu ñu mel ne xaaj yiin yi ñu mel ne daymaani yiin yi buñ ko ci limee mu doy mais ak ñeneen ñoo xamante ni donte du fa unanimité mais ñu ci ëpp doole ci jamono boobu ci xarnu bu mujj boobu ñëpp Sëñ Tuubaa lañ yaakaaroon ñaata nit ngay dajeel wala ngay xam ñoo xamante ne ni ci seeni maam am na ci ñoo xam def na ñaar fukki at ci sëñ bi di tarbiyu ci moom ba am ñaata nit ngay gis ñoo xamante ne ni sëñ bi mu noppee ci ñoom ñu dellu si fii bokk nañ ci ñi fi ëpp xam-xam bokk nañ ci ñi fi gën a marqué seen jamono buñ ci limee Cheikh Sidi Ahmad Wuld Ismaho mu doy buñ ci limee Cheikh Mouhamadan Wuld Ashfaq Amar mu doy ak ñeneen Muxtaar Wuld Bulul ak ñeneen ci daymaan yi loolu dugg ci lim gi sax mën nañ ne daanaka waaw du day bëgg a doon loo xam ne day yomb sooxe loolu ndax doo ko mën kon loolu rek la ñun nag dafa mel ni ci buntu boobu bi rek fa lañ dugg ndax li nu fi indi mooy Serigne Cheikh Mamadou Mourtala bi nga xam ne mooy sunu yaakaar di sunu buntu ci Sëñ Tuubaa moo ñu jox ndigalul nekk fi kon loolu day doon loo xam ne maanaam ci lañ yaakaar ngërëmal yàlla loolu yi nag fa lillahi alhamdu ñii fi toogal Sëñ Tuubaa yokk ma sas bi ndax dañoo yeesal ci man ndigal loolu ci sama diggante communauté bi ngir ma war leen fee nekkal loolu yi rek li ñuy jéem suñu kem kàttan ànd ko mbokk taalibe yi fi nekk yëpp ndax gis nañ ne taalibe yi bennoon nañ ci lu ñuy wax fédération boo xam dafa fédéré mboolem daayira yi fi nekk fédération yooyu sax dolliku na ci sax léegi yeneen kuréel yoo xam ne ci waa réew mi lay doon mel na jeune cadre mauritanien yooyu nga xam ne ci lee ñu jëm ñoom lañ ko dénk ci misaal wàllu waa exposition bi ak cérémonie de clôture bi ñaari pàcc yu ñu leen dénk depuis daaw biñ sosee kuréel googu ñoom it doon ay innovation yoo xam ne du dañ di ci am donc len lu dajale ñëpp rek ci l'essentiel mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci anam yi nga xam ne moom la ñuy yaakaar ngërëmoon. waa kay jërëjëf Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Mouhamadul Mourtada macha allah defe naa ne mbokk yi seetaan xam nañ ne question bi tontu na ko bu am solo waaye kon noonu mu ko waxee rek kon parcours yooyu nga xam ne day wax noonu mu ko waxee jiitu na ak juddoom muy alaaka bu am solo boo xam ne alaakatu suufi yàlla nga xam ne borom xam-xam yu bëree bëri Sénégal fii lañ jànge xam-xam muy lu am solo loolee di dox di wéy ba ci moom mii moom fi dikkeet mu rafetal gu am solo. waaye wax naa ne ñaanuk Sëñ Tuubaa googu tawfiix jooju day mel ni Sëriñ Sidi dugg na ci muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu ndax Sëñ Tuubaa mbooleem fu mu jaaran bu dee kuréelu maa yomba am na ñu koy taxaw bu dee ñaar rakkay ndar am na ñu koy taxaw waaye Sarsara képp ku ko wax ñëpp daal di ñaanal Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada nga di ko taxaw kon loolu te ni ma koy waxee Sëñ Tuubaa bari ay sët yàlla dogal loolu yow la ko Sëñ Tuubaa tawfiixale bu dikkee ban mbég nga yëg ndax nun ñi ay gan moom li Sëñ Tuubaa jàngale woon bi ñu ñëwee gis nañ ko muy basaasatul wacci xayrun minal qiraa waaye wa akramul adyaafa bi tarxi bi yu yëpp gis nañ ko ci yow te kon ñàkkul ni am na mbégte mooy yëg waaye am na loo yëg ci sa xol sa digganteeg Sëñ Tuubaa. waaw mbégte mi li ci jiitu mooy victoire am bu mag boobu moom di victoire u l'islam bi gën a mag ci mujjug jamono ndax lim ne ni mu ko waxee ataaniya dikra alxakima man jaal fulki mutimmal gazawaati fan jaal maanaam dafa mel ne kon moom ci liggéeyam boobu dafa mottali li tax muy mu'jiza Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi gën a mag
di kéemaanu yàlla mooy dafa mottali maanaam gazawaat yooyu maanaam dafa mel ni kon li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wooteem bi fu mu yeggul woon rek liggéeyal Sëñ Tuubaa bee jóg ngir yeggale ko fa te loolu yi boo ko xoolee victoire la boo xam ne donc rëy na rëy goo xam ne mbégte moom lañ ci njëkk a yëg ndax boo xoolee ne ñi ko fi doon indi lan lañ bëggoon dañ ko bëggoon a nëbb dañ ko bëggoon a sànq dañoo bëggoon a nëbb li muy jàngale buñ ñëwee ba tey presque 100 ans après wala mi ngi koy bëgg a jege ñoom mbooleem liñ bëggoon ña ko doon jëm xam ci kenn jafe na xam ci turu kenn képp waxantuma la nag di gis ku koy xeeñ toog di rafetlu la may def boo demoon ci seeni mbokk ñoom dañuy ñaawlu ñoom lañ doon def parce que dañuy xam ne teguñ ko woon ci yoon moom nag tey jii ba tey li nga xamante ne ni moom la doon def gis nga li mu jur dafa jur sax ñun ñu di ci tedd ñun ñu di ci am sac boo xam ne duñ ci dara lépp mooma moo ko liggéey ci loxom bu sell boobu ba mu sotti waaye ndam li toll na noo xam ne dafa mujj sax doon ndam ci ñun ba faw luy walangaan loo xam ne ku ci bëgg a tàbbi rek tàbbi ci waaw kon nag sa cant googu moom lañ ciy sentir maanaam moom lañ ciy yëg xam ne loolu daal kéemaanu yàlla rek la mën a doon waaw ndax jenn jëmm jooju jàkkaarloo woon nag lu toll ne organisation bu toll ne état maanaam sunu borom wëlbatee ni maanaam mbir yi ba tey jii menn mooma ñëpp wëlbatiku di bëggee lam doon def di ci yëkkatikoo di ci jariñu di ci jege yàlla di ci dollikoo te état ba moom lam doon def boo leen ko laajoon tey dañ koy rëccu ndax dañuy xam ne politique bi ñu jëloon baaxut dañuy xam ne dañ doon tooñ waaw kon alhamdulilahi rabbil alamina loolu rek la nun nag ne liñ ci nekkee rek mooy di ci sàmmal ñëpp seenub cër ñu xam ne mbiri Sëñ Tuubaa la képp ko yaakaar rek am nga ci cër waaw waxantuma laak nag ku bokk ci njabootam wala nga bokk ci njabootam bu ma ko waxee ci nu gën a yaatu njabootug deret geeg njabootug pas-pas gi ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ciy am cër boo xam ne nekkee wuñ ci lu sàmmal leen ko ku ci nekk mën a jot ci sab cër rek ñu bokk jariñu ci moom te jariñee ci kem kàttan ak Sëñ Tuubaa waaw. ok jërëjëf Serigne Sidi defe naa loolu gën naa leer macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex xam naa nag ku woote mbir mu demee nii ndax niñ koy waxee mbirum Sëñ Tuubaa la waaye yow la yàlla dogal nag nga ne fi ku woote mbir mu toll nii nag julit ñëpp ñëw fi julit ñëpp nekk fi mbokki taalibe yi ak mbokki julit yi ak mbokki taalibe yi ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ay administrative lañ wala waa réew mi wala daayira yi ne ci réew wala fédération yi fenn fu ne doomu aadama di fa jóge kon yéen kàddu cant ngay indi ci loolu donte sax ñoom ñoo la war a sant. man mag ñoom war a bokk sant yàlla waaye yaakaar naa ne xawma cant guñ ma ameel de waaye man de xam naa gi ma leen ameel mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom bàyyiwuñ dara dañoo takk laxasaayu ñoom ñëpp xam ne lii mooy sunu njariñ ñu nekk ci di sant samay kilifa moo ko waxee dañ koy jaaree ci bunt bi mooy sëñ Mamour bi nga xam ne moo nekk ci kanamu kër Cheikh Mamadou Mourtala sëñ Fallou mi nga xam ne moo topp ci moom ci sunu kilifa yi bis bi teewe na ko ay yoonu yoon moo ñu ci gunge ci tàmbali ba ñu yegsi fii tey ak mbooleem njaboot gi ma ko bokkal waa kër Cheikh Mamadou Mourtala ak waa kër Sëñ Touba gépp amul xàjjal seen mbooleem ñi nga xam ne sama kilifa lañ ci kër Sëñ Touba ndax kër Sëñ moom ku lu ci féete mag rek sa kilifa la waaye ñi nga xam ne maa leen mag sax it ay kilifa laa leen jàppee ndax it Sëñ Touba moom léppam man lu ñu war di barkeeloo laa ko jàppee mbooleem ñi nga xam ne njaboot lañ ci seexi Sëñ Touba yi ku gis niñ ci taxawee ndax it daayira yi ñuy wax yëpp daayira la yoo xam ne génnul loolu ñooñu rek la seen liggéey rek mooy law cant googu dana ci dugalaale ñi nga xam ne ñoo yore wàllu àdduna gi allahu akbar waaw njaboot googu ñi nga xam ne ñoo yore wàllu réew yi ñu jiite ci réew yi gouvernement Mauritanie gii ñu nekk ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci yaatal gu ñu yaatal ak ànd gu ñu ànd ak ñun lii ndax bokk gu ñu bokk Sëñ Tuubaa ñoom xam nañ ko
gouvernement Sénégal bi nga xam ne it lépp loo xamante ne nii sunu àq la fii taxawal nañ ñu ci buntu ambassadeur bi nga xam ne moo leen fi nekkal taxawal fi nguurug Sénégal gépp ak ñi ko yilif ba ci ki jiite réew mi ak it mbooleem ni mu koy waxee rek mbooleem jullit ñi nga xam ne ñoom it bokk nañu ñun lii ñi kon daal cant la goo xam ne gu yaatu la waaye ngir buñ ko doon tënk daal dañ koy sante yàlla sunu borom mi nga xam ne rek lu yëngu moo ko yëngal jërëjëf. mu mel ni dafa am kàddu gu am solo gu ma dégg nga di ko wax mooy ren jii te loolu bokk na ci li neex jullit ñëpp mooy kenn ku nekk ak yëngoom ak dalam nay ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi loolu te wér. loolu moom farata la joo xam ne sax mëne su ko misaal ndax Cheikh Mamadou Mountakha day sagu yoon wi di sagu lislaam waaw ndax boo xoolee taxawaayam yaakaar naa ne njariñul jullit la bu ne nga ñaan mu yàgg fi rawatina ñun ñu yaakaar Sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ñaan sunu borom nangu ñaan googu wëlbatiku def ci ndolleetu boppam barke Sëñ Tuubaa jërëjëf waaw ak mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi ci ginnaawam ci njabootu Sëñ Tuubaa gi